bokki arbitre baangi won kay système nena ñu ko paré nañ accio système combat bi accio arbitre soufla na gën sen digënté accio trompeur face à vrai lu né trompeur bokki mu ngi nonu sixième combat d'or d'or attention kawa amna ci ñaari mbar yi la ilaha illallah ba d'or mu daanu dom attention attention am job joxal njay tib nako lan moy xew mot nako eh la ilaha illallah nena la tay le sourna mohammed lamb xalé koy def way li moy lamb xex d'or bere jappante bu ko nexé mu galgal combat mu wélé ko accio trompeur ngi nonu mo tente bop bi mbok internet yi setan fraise trompeur ndeysan de gol lolu balle job lay bak série bu ndaw ben bu gon fukk accio mo ngi nonu ci am production baba jaw lati jaw ma jaw xol fara jaw ma jaw xol domou medina ji ay ajara tundiku ciuna len di bak njaay gayne mrode njaay ñaari mbari jappanta nañ ñaari mbari jappanta nañ combat baangi nonu ku ne teyena aje ci lay jaare begal xalé yi nga xamne ñoy top ndrep info ci groupe whatsapp di len begge bu baakha baax tek ko ci loxo da ak faabu oma sen acca mu ngi nonu combat baangi nonu acca trompeur numéro 2 face à frais ba tay ñaari xalé yaang ci geew bi muy combat bu am solo nena la digante jokkel ak majji majji numéro 2 la bëre lamb joju ken dootu ko wérante acca foré dugal na bop bi pour bëcc ko door door mu tak door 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 trompeur ngay door trompeur da ko bëgg ya xosu mu ngi debb nokos trompeur man na xé ha mais trompeur tamit ma jam la ndeysan fof lay bëggé pap le président ikri walo majji majji numéro 1 aja fof lay bëggalé dundu sama xarit bi waye nena la tay bes bi da di combat yermande ci arbitre atena len dañuy dem ardo ardo amna wal ardo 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 gan ardo eh ardo amna gan ardo ardo amut sow ardo amut mew ardo alcool la am vitamine aja fof lay jaarale begeti mak senghor la grand arbitre waye duma faté drame drame kanji sosé le grand arbitre fof lay jaaré begal ci elasi babakar job monami mom frère ndaysan néna la talibé cheikh bu mag bi yow kenn do yow ci mim rew néna la bes la mbeuké lamb la rek dinañ la daj ti waawon talibé cheikh bu mag bi elasi babakar job senghor ngi wax ak mom digante ikri walo la baye ko gis na ko sur ron diko sanni ndox mais trompeur ngi nonu mom len jakar lol mu tente bobbi attention dor jappante wat nañ rofo ñom ñaar jappante wat nañu ñom ñaar ndeysan nena la mohammed mo ñu wo digënté am majji majji numéro 2 alliance papa boy jinné di dox ci digënté mak jokkel doomu fatik jilé muy la 21 avril 2024 ci arène nationale sëriñ bi dina am lay wallahi sëriñ bi dina am lay wallahi sëriñ bi dina am lay
of lay jare begal khalifa ababakar sall wala khalifa ababakar si badales la ci begal fa ma ngi lay bege da ndong bëgg jam amat njay la ci begal ma xayum bu reug reug ma ngi lay ziar a son ndong borom italiano ma ngi lay ziar bu baakha baax ay ci mu ngi nonu mbokk yi tibnako lan la arbitre di wax lan mo xew arbitre soufflé wat na genn sen digënté waw man li la nangu trompeur arbitre soufflé wat na genn sen digënté ginaaw biñu andé déllu wat arbitre bo wat na leen mo ngoy door trompeur ñu won ginaaw Baba Diaw lay bak doomu yaayu Modou Fay Roubé baayu papa série première dame pat nako attention dor trompeur bouti nako lan moy xew trompeur ang koy manipuler muy dor famu japp baxul famu la teye da bax trompeur attention trompeur ñaari xalé yaangi beure combat ba neex na way xalé yi beure nañ way ko xalé yaangi beure way ndeysan dor doral ma dor eh até nañ combat bi ta bi jeexna dañuy mi temps trompeur gen jakarlo combat bi démarré wat na ginaaw bi ñu del bi ñu posé mu démar do ñëwaat c'est un combat de la soirée ba légui mbokk internet yi sétane ciongo amagul dara amagul door tibina jeliko jël nako bañna jël ba baxna waye genn na ca ndeysaan da ko ra ci tib nako action dan nako la ilaha illallah press dan nako oh la ilaha illallah la ilaha illallah oh ehe way lila way xale bi ndanan la oh trompeur ngay kas jey sen nijaay abdou sen le domo bawol gi mag la ci mbay guuy gi xawma papa la ci mbay guuy gi mom jey sen saya reni guuy ak saya arbitre bi laaj nay sisam ti mag senghor kabar na ñom jaar yep ñu ngi kabar way lu ñuy julli ge wala 8h wala 9h way man li lu ñuy julli zaya reni guuy ak zaya mo ñu won ginaaw reni guuy lañu jakarlo ndeysaan reni guuy ak zaya ba legi zaya mo xess reni guuy mo te mo def lokshi ndeysaan acha ba legi ndeysaan zaya ak reni guuy Zaya ak reni guuy ba legi Zaya ak reni guuy reni guuy Zaya jël nako lan moy xew doral ma door attention Zaya attention reni guuy doral ma door tib nako door waye mbaka wa doom yoruna
lan moy xew wayo combat bi neex na de la ilaha illallah lan moy xew eh dan nako ron guuy dor nako ba mu daanu reni guuy dor na zaya ba mu daanu reni gurdoy na zaya ba mu daanu mu ngay fetchu reni guuy lu muy fetchu reni guuy day bal reni guuy ngay dance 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 wa lu muy fetchu mom reni guuy saya jogol lambulo ñu ngay lew do ñom ñaar aboy fi la dane won jaar montagne way fi sakati fi la dane won sox bu taxay ñaari xala ya ñu di lew do ñu ngay lew do aboy ar fi sakati aboy mo lañ jakar lol fi sakati mo ñu won gannaaw fi sakati ak aboy ñaari xala ya ngi nonu fi zakati aboy aboy jël tak fi zakati aboy jël lu xol xaw lu xaw eh fi zakati wor nako ndomba la ilaha illallah fi zakati wor nako ndomba yeen mo ci gaw dor ci souf aboy deg na muñal ay way aboy deg na muñal tay aboy musa deg muñal way deg na muñal fi zakati marke wat na fi dooram de sal ma ngay jey jey ma ngay fañax fañax yi eh ma ngay melni mandikat yoyu ndaysan xolal kottu bo xolal kottu bo ndaysan fi zakat yi nonu ah aboy jomina ay way aboy jomina aboy jomina